danaa jël xaalis bi te yow duma la fa bàyyi. buujumaan bi nag indi na femme bi pour livrer ko. waa ji nag mi ngi laaj femme bi lan moo tax doo ma gàttandu maa ngi lay diglu sànq ba léegi lan moo tax doo ma gàttandu. femme bi nag instant bi dafa tiit xam ne su ko waa ji yóbbee mën na kaa dóor ba rey ko. waa ji nag ci lay waxee buujumaan bi xaalis bi moo nekk nii. buujumaan bi nag ci lay livrer femme bi. waa ji nag mi ngi koy commencé def affaire yu bizarre ba tax ne buujumaan bi instant bi xolom neexul. waa ji nee na garde corps bi jëlaatal xaalis bi xam nga ne kii duma ko jox xaalis. buujumaan bi ne ko soxaluwuma sa xaalis dama la bëggoon a pine tey danaa la war ne doo dara. ñaari buujumaan yi nekkate dañoo teg benn dil ci lañ jël mbuus gi daal di koy solal waa ji daal di koy dugal ci biir poubelle bi. bañ ko dugalee ci biir poubelle bi nag ba mu dugg ci lañ daw daal di ko fay bàyyi. ñoom ñaar nag ci lañuy dem pour jëli xaalis bi. gardien bi nag daal leen di gis ba mu demee pour dóor leen rek waa ji ne ko benn minute boo fi tardé sa patron dina dee parce que mi ngi sonn trop. histoire bii nag fi lay yem bu leen fàttee abonné ngeen partage vidéo bi.